mooy waayu baayo imam Asan mi ci royi mooy waayu baayo faydu la faydu baayo nañ wax jërëjëf Baye Niass alhamdulillah rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد يا همة الشيخ اعذر لنا في هذا المعذر ولتأتي بنصرة تأتي لنا بسفر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di ziar mbokki Mbayeen ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyu bi borom dëkk bi buñ ko nuyoo ñu ngi ciy teg imam mu dëkk bi yaakaar naa buñ leen nuyoo ñoom ñaar nuyu nañ waa dëkk bi yëpp ñu bëgg a commencer programme bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee takkusaanu imam Hassan Cissé takkusaanu imam Hassan nag kàddu gi bu yeggee ci sëriñ bi dina gën a leeral ndax bés bii bu gàmmu daayira la takkusaanu imam Hassan la ndax gàmmoo dëkk bi am na gàmmu bu ñuy def goo xam ne sëriñ bi moo koy taxawee kon lii daayira la takkusaanu imam Hassan la bu ñuy ndokkeele imam Hassan Cissé ak suñu jëmm suñuy bopp sëriñ bi def ci yitte yu rëy yitte yu bari bàyyi soxla yu bari pour ñëw fii waaye laa xarwa loolu du njombe ndax kuñ ne imam Hassan Cissé mooy sa wasila nga xam ne yitteem yeggoon na ci nekk Amérique ñaari xale yu jigéen nekk Afrique du Sud bëgg a tuub mu dagg mboolem yitteem dem tuubal ñooñu te dañoo bëgg a dugg ci diine ji te yoon boobu bi mu demee ñaar ñooñu ñoo ko yëkkati waaye juróom-benn fukki nit teew nañ tubee nañ ci man ma am ci sens bu toll ni am dëkk bu may jàngalee ku fekkee loolu indiwaale ay photom wan ma ko ba meer boo xamante ne ni bi muy tuubi dañ ko jàppoo kon kooku ku nekk sa sëriñ faw nga yitte bàyyi na soxla yu bari bàyyi na programme yu bari pour ñëw ci bés bii bés bi nag dañoo bëgg a tàmbali programme bi ci liñ koy tàmbalee mooy li nga xam nañ ne moom la pays bi saxoo ndax Cheikh Ibrahim dafa ñaan ne fal tajalna hifza kitabika alkarimi karamati ila liqaika alazim kon Baye dafa wax ne yàlla mu ngi ñaan yàlla alquran nekk karamam te loolu yàlla may na ko kon dañoo bëgg a ubbee jotaay bi ci loolu ki nga xam ne moom mooy ubbi jotaay bi ci alquran mooy Mbaye Seck bu fekkee teew na ñëw na kon bismillah Cheikh Mbaye ñu jox ko mu ubbi ñu alquran ñu continuer programme bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا
بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن عرضنا لآلة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها فحملناها فأبين أن يحملنها وأشفقن منها حملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات يعذب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا ودعك ربك لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الله أكبر ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا
فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما الصائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث ألم نشرح لك صدرك صدق الله العظيم الفاتحة. الله أكبر. ci barke Baay Rabbil Aalamiin ñu amaat beneen gan muy ndollal ci jotaay bi di waa kër Cheikh Ahmad Bamba di Cheikh Moustapha Mbacké jóge ba Wack Ngouna ñëw ci jotaay bi gën a taaral jotaay bi ndax buñ xoolee diggante Cheikh Ibrahima Niass ak Cheikh Ahmad Bamba lu sax la lu yàgg ndax bàyyi téere bi njëkk a taalif muy Ruhul Adab mu ngi cay wax waxu Cheikh Ahmad Bamba mu ne qad qaala fi haadha al-majaal al-amjadu qadiimu Taaha al-Maliki li Ahmad mu ne mu ngi nettali waxu ascam waxu kan Cheikh Ahmad Bamba lu Cheikh Ahmad Bamba wax mu ne fa laysa yujibu sawaad al-jismi balaadat al-fataa wa suu al-fahm te borom xam-xam yi bëri nañ te ba baay bi muy wax loolu maanaam Abdoulaye Niass mu ngi dund muy bàyyam mënoon naa jël référence ci bàyyam waaye mu jël ko ci Cheikh Ahmad Bamba wane ne sa der bu ñuul bii warul tee nga góorgóorlu ci bëgg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala nga nekk dono yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que doon na yonent bu nekkul ci der bu ñuul wala der bu xees kii nga fekk si moo ñu jàngal loolu ki ko war a présenté mu ngi ñëw waaye dañ lay wax rek tuuti ñu mos ci mooy ci weeru koor wi ñu génn maanaam li mu bëgg mooy kàddu yi ci ñuy dem ñu ñaan ñu gàttal pour kàddu gi mun a yegg ci moom mu def li muy def jotaay bi taas ba déwén ak jàmm parce que dafa sonn xam nañ ci dara dafa sonn weeru koor bi ba weeru bu jeexee mu waxtaan nañu ci njëriñu ko fa la ñuy nekk ba 2 heures wala 3 heures du matin weer diiraa weeru koor te yàqalut ñu wasifa yàqalut ñu xadara yàqalut ñu dara loo xam ne farata tarixa bi muy ku bëgg njaboot ku laabiir koo xam ne tey Babacar moo xewle fii ci Mbaye waaye sacrifice yi mu def bu ñëw dëgg-dëgg ñun xam nañ ko dara loolu ki nga xam ne moo koy présenté muy Cheikh Cheikh dina ci yegg si léegi ci programme bi pour ñu jëkkante ak temps bi war na am discours arabe war na am discours français pare yi war nañu wax pare bu jigéen bi mare kon astafurlah mare bu jigéen pare bi mooy Cheikh Tidiane Mbaye di suñu jaatige Mbaye mi nga xam ne mbëggeelam ci sëriñ bi kenn werante wu ko bi sëriñ bi commencé dal ci këram ci la ko wax ne ko balaa may am lu ma neex dinaa la tabaxal appartement boo xam ne boo ñëwee sa caabi nga yor ubbi dugg bu la neexee booy ñibbi tëj yu boole sa caabi dëgg-dëgg loolu mbaax rek la kooku nag dafa bokk ci parrain yi war a jël kàddu tey mu bettee ñangeen yi xéwal goo xam ne
dëgg-dëgg macha allah kontaan nañ lool ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla defal ko barke ak njabootam yàlla guddal fanam lool ci barke Baay radiyallaahu anhu di wax ne li mu def rëy na ci taalibe yi lool taalibe yi amuñ lu mooy ñaan nañ ko ñaanal yàlla te ñu ngi koy ñaanal yàlla duñ ci jóg kon Cheikh Tidiane kàddu gi ci yow la jëm léegi kan lañ koy jox ñu ngi koy jox Cheikh Alay Touré mooy jotali kàddu Cheikh Tidiane Mbaye mbooloo mi yëpp ñaareelu yoon ñu ngi ziar sëñ bi muy Cheikh Aliou Diagne xam naa ne Cheikh Aliou moom bu ñu delloo si turandoro muy Seydina Ali karamallahu wajhahu nga xam ne jàmbaari lislaam la woon ku jàng ku nekk jàng histoire am xam nga kan mooy Ali si diina kon Cheikh Ali mii dañ koy xoolee Seydina Ali karamallahu wajhahu yal na yàlla yàggal la fi te mel ni rek kattan sinu kaddu nag sinu xarit sinu mbokk sinu doomu ndey muy Cheikh Tidiane Mbaye tant bi Cheikhu Islam la ñu tuddee ko Cheikh Tidiane kon defe naa ne mbir mi ala daw men Cheikh nag kaddu cant la amee ak ngërëmante boo xam ne bàyyi ko ci moom jëm ci sunu rak muy Babacar Touré nee na tey defal nga ko loo xamante ni tey nit mosu ko koo defal ci kaw àdduna muy lan muy bisu Cheikhul Islam nga tuddee ko ay kilifa ñëw ay dëkkandoor ñëw ay nitu yàlla ñëw nee na sant na la ba ca kanamu yàlla te gërëm na la xam na ne bis ni ki tey soo amee woon caabi ajana yow Babacar Cheikh dana bokk ci ñi njëkk a dugg ajana kon gàcci ngalaam Cheikh nag ba muy ñëw mu ngi ànd ak ci délégation bi ku ci mel ni sëñ Ali Touré ak Serigne Sallami muy Serigne Badiane Fatou ànd ak ay soxna muy Fat Diané ak Awa Mbaye ñoom Fatou Fall ñoom Mati Mbaye concert boobu yëpp ku lim jum délégation bu ngand moom la àndal xam naa ne dafa xaw a bett sax si moom waaye ñi bëggoon ñëw bokk si délégation bi ëpp na lii ndax Cheikh jar na ko si tëggu gi si yëg doomu adama gi si faale doomu adama kon Babacar Cheikh ne la gërëm la sëñ Aliou Cheikh li ma yónni si yow nee na tey li nga ko defal ak démb ak barki démb romb nga kër yëpp Cheikhu Imam Ali Cissé dem këram duggul néegam tëdd si lalam nee na loolu ku doy dara du la doy su amoon lu ëpp lu mu la defal dana ko def waaye nag nga ñaanal ko yàlla yàlla gën koo kàttanal muy gën di fekkee xam nga dama ne la sa turandoo Cheikh Aliou wala Imam Ali karamallahu wajhahu toujours ki ñu daan jàngal muy Baye Moussa Mbaye daf ñu daan netti xisa bu rëy ci moom moo tax ma sopp Seydina Ali keroog ba nga xam ne mu ngi xaree ak Omar ibn Wut Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ak saaba yi Omar ibn Wut neewoon nañ ne dafa rëy rëy ba mu waree suuf tànki di watatu ak am doole ak ñàng mu dikk war fas yi rëppatal wër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yi poussière bi naaw mu wàcc na leen mani la si mu baaris ana kan mooy ñëw ñu leewaatoo ma gaawee ko mu dem ajana wala mu gaawee ma man Omar ibn Wut ma dem safara ndigam nee ngeen yéen julli ñi ku dee si yéen dem ajana ñun yéefar ñi ku dee dem safara na ñëw ma rey ko mu dem ajana wala mu rey ma man ma dem safara Seydina Ali sa turandoo ni përëj jóg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko toogal Aliou bi la rey ma ñàkk Seydina Ali dégg ndigal daal di toog Omar ibn Wut delluwaat deuxième fois mu daal di kaa def même chose Ali ne bëri Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko toogal Ali toogal waaye troisième fois bi mu xam ne Ali mii bu Omar ibn Wut dikkee dana ko song Seydina Mohamed nag daal di jóg taxaw tàllal loxo si borom tabaraka wa taala di ko ñaan ba kaare gi wadde daal di suuf ñu jël ko wékk ko ne ko Muhammad toogal sa ñaan nangu na Omar ibn Wut daal di dikkaat wër rëppatal poussière bi naaw Ali ne bëri jóg mu xam ne fi ni caaxaan faaxe na ñoom ñaar jàkkaarloo nañ
sëñ Aliou sa turandoo laa lay ñett si njàmbaar ga sa lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Omar ibn Wudu wax Ali ne ko yow yaay kan doom bala mën a rey mu ne ko man maay doomi Abi Talib mu ne ko ay doom rus naa sa papa su ma la reyee ëllëg ma daje moom la ma koy wax seet naa leen ne ko bala ngay mucc fii tey da nga tudd ñaari baati seede yi wala ma rey la wala nga rey ma lu ko Ali wax na mu métti ko ndax moom yëfal la bëggul tudd baat yi loolu mu métti ko ñu daal di songo roofoo kirti poussière bon naa poussé ba kenn seenu moromam sallallahu alayhi wa sallam ngi toog ak sahaaba yi ndeke Aliou rey na ko bu yàgg ba toog si dënn di kabbar naan allahu akbar allahu akbar allahu akbar poussière bi di wàcc ndànk par ndànk ba ñu séenu Aliou toog si dënn Omar ibn Wudd ba Seydina Omar fi mu toog mu ne Aliou mu ne fële mu toog ba fii ma toog bu mu laal suuf kon kooku mooy si tourno si Aliou Diagne ñu ngi lay sant di la gërëm si kaddu Cheikh Mbaye di balu ak si kaddu yu guddi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Allahu akbar